mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñu ngi nuyu ñëpp fu ngeen fi mën di nekk ci pàkk suuf yi ñu ngi nuyu ñëpp. tey suñu waxtaan comme ni ñu koy faral defee dañoo bëgg def découverte si yoonu Mouride mais également si Serigne Modou Moustapha mi nga xamante ni moo njëkk nekk xalifa Serigne Touba si kaw suuf mu tombeel année bi nga xamante ni li naan la crise des années 30 ñëw ba si 1945 metti loolu ñëpp xam nañ ko sax xam naa bu ñu ko waxee du am sens ndaxte ki ñu toogal mën nañu si indil lu bari d'abord sur la personnalité de Serigne Modou Moustapha boo doon def li naan biographie maanaam moom mooy kan nit ki. jërëjëf doon def biographie Cheikh Mouhamadul Moustapha ci jëkk rek day ñaan doomi Cheikhul Khadim la. Sëñ Tuubaa nag fardul alam la moom kenn dootu ko présenté waaye bu dee ci kër waajuram wu jigéen ñuy wax soxna Aminata Lo almardiya mooy waajuram wu jigéen. Aminata Lo nag mi ngi bokk ci néegu ndaam gën koo xam ci ñoom re sëtu Matar lu bay itam sancoon Kokki. boo demee ci jësawu sàkkurul atuuf Sëñ Tuubaa ngi wax ni Matar Ndumbe mooy sangub képp ku mu jamonoon teel ci suufu Kajoor bi mu fi nekk. Maxtar Ndumbe moom yi nag moo jur Modou Fa Xujja mu jur Njaga Isa mu jur Xarimaam Jóob mu jur soxna Aminta Lo muy waajur Cheikh Mouhamadul Moustapha. soxna Aminta Lo moom yi tafsir Maxtar Binta Lo la bàyyam tudd dëkk ca ñoom rek doom yi Modou Mbay Tooj Baran Awa moo tax naan sëtub Matar Ndumbe ma sancoon Kokki ak sëti Gaydeel ya fa ndaam di funki amoon nañuy jaloore door a xam ndaam muy ay nit lañu woon yoo xamante ni di démb société bi reconnaître woon na leen laata Sëñ Tuubaa di ñëw ndax nit yi alxuraan lañu woon nit yi diine lañu woon nit ñu am ngor lañu woon ñu sàmmonte ak seen personnalité loolu moom mooy définition bi ñu mën a jox Cheikh Mouhamadul Moustapha wala ñu wax ni jaamu bi yàlla la bu nangu ak njaam ab jullit la itam bu rafetal ak njullitam taalibe Sëñ Tuubaa la bu ko gëm ku yéene ñëpp jàmm la te loolu bu ñu demee ba ci biir dana gën a leer. voilà jërëjëf si introduction bu am solo boobu mel na laal nga si sax ñoom bokk nañu si famille royale maanaam buur. waaye ñoom famille biñ bokk ci diine lañ leen gën a xam laal na nag ci famille royale muy buur ndax saa xewar Fatma buur la woon ku xam ci maxa baa nga dégg ko xam. mënee su la waxtaanee ngoruk Sénégal itam te tuddoo ko saa xewar Fatma moom yi moo jur Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla Aminta Yàlla moom yi moom lañ jox Njaga Isa mu am ci Xarimaam Jóob Xarimaam Jóob mooy jur soxna Aminta Lo mu jur Cheikh Mouhamadul Moustapha Aminta Yàlla ak Amadou Yàlla ñoo bokk ndey ak baay Aminta mooy maami Sëñ Moussa Amadou mooy càmmiñam moo jur Seynabu mu jur Alburi kon famille royale bi dugg na famille bu yaatoo yaatu la boo xamante ne nii buñ ko doon tasaare da nga gis ni mbokkum Sénégal gépp waaw. si wàllu maanaam jàng nag sëñ bi fan la dale ak tamit xam-xam fan la jaar parcours am. waa ci wàllu jàng seen waajur wu tedd woow yi di Seexul Xaddim moo leen dalal jàng mi ngi leen dalale itam ci këram gi tudd Daaru Rahman muy fii sëñ Souhaïbou Mbacké dëkk foofu la ñu dale moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak àndandoom ba di léppam di Cheikh Mouhamadal Fadal ni mosuñoo tàggoo ci dara lu leen sëñ bi di def la loolu ni bi suñ borom dikkee coobareem sëñ Moussa dem barsàq sëñ Fall des booba rek la am ak tàggoo ci seen diggante te loolu ak du ak tàggoo ndax suñ borom binde noonu ak sëñ Omar
ñoom sëñ Tuubaa leen dalal boppam ci kër googu yi ñuy tudde kër sëñ Souhaïbou moo leen doon jàngal itam bañ àgg sóoratu Yaasin ginnaaw bi nattu bi dab ko muy tukki bu rëy bii nga xamante ni nii moom la tukki woon keroog bi muy jóge Touba ca kori wa daf leen yóbbaale Mbàkke Bari ci Jolof leen yóbbaale mook Cheikh Mouhamadal Fadel da leen yóbbaale sëñ Omar ñu yóbbu ko Ndaam ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ñooñu bi mu demee ak ñoom ci Mbàkke Bari ci Jolof daa continuer yor seen àll ba bi yàlla dogalee nag mu war a dem la leen dénk seen bàyyi tax ki nga xamante ni lépp lu nekk ci moom sëriñ bee ko ci def ni mel loolu sëriñ bee ko ni melal muy maam Cerno moom la leen jox ngir mu saytu seenum njàng ak seenub yar foofee ca Mbàkke Bari la ko waxoon ni ko sama njaboot gi nanga leen yare ji Tuubaa su ma nee ne su fekkee mënta nekk nag faneen fu yàlla dogal foofu baax na waaye dénkoon na ko itam nag ni ko sama njaboot gi buñ fortaatu xam-xam buñ fortaatu soxna buñ fortaatu ay tool sëñ maam Cerno wax ko ni ko danga koy firil mu ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ku xamul dara boo baree téere yoo jeexalit ñi am xam-xam dañuy xam ni amoo xam-xam fi nga jàngi leeru mu ne ko fortaatu soxna mu ne ko bu doon wàllu itam am saarit lay jur ndax fortaatum soxna poñoxtiitum doom mu ne ko fortaatu ay tool mu ne ko luñ doon jàmbaar luñ bari ay jàgg te mooy bay ci suuf su sàppi waaye waxoon ko itam ni ko nag buñ jagam bu ñu saalañ te bu ñu bon yooyu yëpp di xeeti jëfandikukaay yoo xamante ne ni daf koy soxla ci ak njabootam te mooy bàyyi bañ a solfaañe seen karaw bàyyi seen yaram mu taq loolu sëriñ bi daf ko doon tere doon leen tere itam gëj a mus ak ndawal ndax loolu itam daa bokk ci luy yàq jikko maam Cerno moom yor seen yar ginnaaw bu sëriñ bi demee la leen yóbbu ci sëñ Daam Abdourahmane Lo moom itam doon kenn ci sëriñ bi koo xamante ni nii ni ko sëriñ bi doyloo yéeme na néew na nga gis ci jamono ku ñu doyloo noonu ndax moo doon jàngal njabootu sëriñ bi te bari na ci soxna yi sëñ bi dëkkaale woon it yoo xamante ni nii ci biir këram la leen yoroon sëñ bi féetale ko ak moom bari na ci njabootu sëñ bi it ñoo xam ne ci ëttub sëñ Daam Abdourahmane boobu yi la ñu gane àdduna loolu nag ak doyloo ak nawlonte daf cay feeñ ci seen diggante doonte sëñ Daam taalibe bi sëñ Tuubaa waaye sëñ bi moom jàpp na nawlonte ga ci bëgg lu baax ak setam ak wéram foofee la njànge alxuraan sëñ mooy saa yàlla dogal mu teel a wàcc teel a wattu alxuraan ci at yu néew kaamil boobee mu njëkk a bind fekk na sëñ Tuubaa ci géej gi loolu itam mbégte la ci sëriñ bi waaye farlu ñaar ñi ko seqale muy borom Daarul Muxti ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ci foofu itam bis alxuraanam mate soobu njàngum xam-xam maam Cerno moo doon saytu seen njànginu xam-xam ak sëñ Mor Jaara ñuy ñaari boroom xam-xam yoo xamante ni nii néew na nga bank ci jamono ay baaraam ñu toll ni ñoom ci dimension ci xam-xam akuk sàmm gu wér looloo tax sax sëñ Fallu di wax ni suñ bàyyi Cerno moo nu jàngal ban ni ar mu yar nu ban ni nër mooy lépp lu ñu war a jàng ci wàllu xam-xam borom daaru xamal na leen ko ndax borom daaru moom sëñ Tuubaa ko jàngal moo ko ni ba ni ko bàyyil kon ak xam-xamam kenn nattabliwu ko sëñ Daam it ci ron sëñ Mor Anta Sali la ne woon
moom itam xam-xamam kenn nattabliwu ko ci domaine yëpp. sëñ Mor Jaara bi itam mag ci waa kër sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor ko jàngal ba mu bokk ci kàngam yi gën a rëy ci réew mi ci wàllu xam-xam. bi sëriñ bi ñëw nga xam ne moom lay jógewaat ca tukki ba di ñibbisi fekk na lu bare bari ci seen wàllu xam-xam féete na boor ni ñu mel dëppoo na ak bëgg sëriñ bi dafay yàggut ci réew mi ndax 1902 la ñëw 1903 mu dem gànnaar bi mu demee gànnaar daf leen a laaj ñu nekk ak moom foofa ci gànnaar su sëriñ bi féexee daf leen di tëralalal boppam ndax am na ci ay téere yoo xamante ni moo leen ko jàngalal boppam su fekkee dafa tabje gànnaar réewum xam-xam la te booba am na ci xeeti xam-xam yoo xamante ne ajam yi ak segut ci ñoom wala bariwul sëriñ bi doon na leen boole ak naar yi ñu leen di taxaw ci wàllu xam-xam jàng nañ foofu lu bare bare wax nañ ni foofu ci gànnaar sax sëñ bi wërlu woon na fa ay téere yu gën a jafe ñaari taawam yooyu mu dajale leen ci xayma yàpp leen fa dugal fa téere xamal leen ni leen di téere yooyu la bëgg ngeen saytu ko ni leen nag la tàmbalee ca xëtu ndijoor wa ba ca xët wa ci mujj ca càmmoñ ga araf wu ci nekk na ci seen bët yi tege gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte moom maa ko warlu loolu tax na seen dimension xam-xam neexut a natt lu bare bari la leen ci yàlla jox waaye seenub yar nag tax na duñ wax te wax jotul foofii ci gànnaar itam sëñ bi yemul woon rek ci jàngal leen waaye sëñ bi dafa continuer di leen tarbiya moo tax sëñ Moussa Ka wax ni Bàmbaa nga leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waa mooy doom yi nga xamante ni nii dañoo bàyyi seeni waajur dëgmal sëñ Tuubaa di wut ngërëmal yàlla yoon wi leen sëriñ bi jaarale yoon woowu la jaarale njabootam day wax ni sëñ Tuubaa rek laa gis mu defar doomam defar doomi jàmbur nga xamante ni nii fi mu leen jaarale fenn fi la foofu yi ci gànnaar loolu lañ fa doon liggéey gànnaar sëñ bi ñeenti at la fa def ñoo bokk nekk gànnaar sëñ Fallu ak sëñ Moussa nekk nañ fa ak sëñ bi xëy na waxtaan wi ñoom la laaj waaye bari na fa nekkoon ci doomi taalibe yi foofu ci gànnaar itam doon situation boo xamante ni bu xaw a doy waar la ndax booba gànnaar neexut ndox jafe na fa lekk itam jafe na fa te mel ni itam conditions yi tax doomu aadama man faa ne itam xawoon naa tar waaye teewuloon rek ñu nekk fa ak sëñ bi ndax soir a ngi nettali ni toll na benn jamono boo xamante ne ni benn saaku pepp bu xonq képp moo nekk ci kër gi ci lu nit mën a mos saaku boobu yi sëñ bi balaa génn tisbaar jot bu génnee tisbaar kenn ku ne danañ ci ngëpp ab ngëpp jox la nga xam da nga koy yëy soo paree ñu xelli kubéeru sat la ndox jox la nga naan li ci des waxtaan yi sëñ bi waxtaanee seen diggante ak seen borom ak di leen fàttali sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawal diine lañ doon daj te di leen xamal ni ñooñu ñooy seen bàyyi ci diine ñooñu ñooy seeni référence ñooñu ngeen war a wujjanteel ci lu baax tax na xiif ba duñ ko yëg noonu yi lañ nekk woon gànnaar waaye taxul woon benn yoon ñu daw wala ñu déngi loolu lépp itam la ci sëñ bi doon jublu rek mooy bëgg leen moom loo seen bakkan ba du leen mën a tarxisloo ndax regg la daa jafe loolu bokk na ci seenu yar ginnaaw bi sëriñ bi jógee gànnaar tam ñëw Ceyeen ànd nañu ak moom foofu ci gànnaar tam ak dellusiwaat tuuti jàng nañ fa lu bari ndax sëriñ bi dafa daan faral di sipp am soow Cheikh Sidiya wut ab ay nag yu bari yu jigéen boole kooku sàmm yabal ko ni ko na dem ci sëriñ bi
lu mu ci yittewoo da ko ci jël ndikkee sëñ bi da koo delloo. mag ñi am nañu jaaxle ndax kuy sipp soow ñu jox la ay nagi rat nga delloo ko loolu am xel mënu koo comprendre faaw rek dañ lay expliquer. sëñ bi génne ni leen xam naa li ma def am ngeen ci jaaxle kuy sipp soow ñoom mun leen waaw mun leen nun danoo bokkut ci ñooñ sàmm ñooñ sipp lañ bokkuñ ci ñooñ sàmm ni leen nag yooyu bu ma ko tëye woon bu ëllëgee fu fi waaye baaxlew nag dana ko jiital indil ma te boobaa day mel ni sàmm ma tax a jóg sàmm tax ma jóg. loolu lépp daf leen di wan rek ni leen wut alal du seenub cër ñoom yàlla rek lañ féeteel. bi sëriñ bi demee Ceyeen Jolof foofa lañ bokk nekk fa ak moom di yëngutu ca la fa teel bi yëngu. Ceyeen Jolof nag bay rek moo fa amoon bind alxuraan takki néeg gori gayet ak rooti taxani ndax taali jàng nga fa faaw ñuy soxlawoo énergie boo xamante ni nii dañuy gis li ñuy def ndax sëñ bi mu amul guddi amul bëccëg kon faaw ñuy taxante. doguma la foofu sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha diiru exil bi sëñ Touba nekk Mauritanie yëpp dañ ñoo ngi fa. diirub li sëñ bi nekk exil bi Mauritanie lépp ñoom ñu ngi Mauritanie foofu lañ ne sëñ bi demee rek daf leen a laaj. ok Ceyeen Jolof après Mauritanie la. waaw Ceyeen Jolof après Mauritanie la. parce que Mauritanie 1903 la ba 1907. 1907 ba 1912 Ceyeen Jolof la biñ jógee Mauritanie rek Ceyeen Jolof lañ ñëw foofu lañ nekk ak sëñ bi di gori gayet di takki néeg boole kook di bay te lépp soxla wuñ ci dara mooy joxe rek sëriñ bi ni ko ñëpp di def. maanaam sëriñ dañ doon liggéey. sëriñ bi lañ doon liggéeyal. di liggéey ñoom seen bopp. ñoom seen bopp dañ doon liggéey boo ñëwee ci biir dongo yi doo leen xàmme. sëñ Moussa foofu la tuddee njañ liñ koy wooy mooy bopp bu sëq bi foofu la tuddee te njañ li tax mag ñi daan ko sëqal seen bopp mooy sëñ bi waxtu wu ci nekk mi ngi yanulu te wutib teeñ du fi xaj ñoo tax ñu daan sëqal seen kawar loolu tax sëñ Moussa ñu tudde ko njañ am naa wala daan sol wala ab faxaya ba pare sëqal boppam ngir bu say waxtu bu sëñ bi joxee ndigal ni ko ñëpp di doxee loola moo taxoon mu wax ni kër gi lu fi waay liggéey ba seex bi nga koy liggéey maag yow ko ànd ma ëppale leen nag jureel gi daan ni nañ dem ci curi bi mooy fi ñu daan yeewu fas yi ñu daan indi sëñ Tuubaa mu ni fas foofu waaye indi naa fu ko gën nañ dem ci néeg ya muy néeg yi nekkoon Ceyeen tolloon na jamono boo xamante ni téeméeri néeg ak juróom fu ko fa nekk sëñ Moussa ni néeg bu fa waay takk naa fa boo gën néeg yooyu am na ci yoo xam ne sëñ Modou ko takk ci loxoom mook ñu mànd ni leen nañ dem ca sàq ya teel bi yëpp dañ daan bay di indi sàq ya di jóor ngir kër gi am luñ dunde moo ni nañ dem ci sàq ya kenn ëppale wu ma sàq yuñ fa indi sëñ Tuubaa ñi ko gënoon a jege mooy ñi gënoon a rafet alxuraan gën koo man ndax de alxuraan rek la daan nangu li ëpp ci loxoom daana nangu léeg-léeg la ne lu dul alxuraan waaye li ëpp alxuraan la daan nangu daana nangu nag léeg-léeg jox ko addiya mu téye ko ci loxoom teg ko ci suuf waaye li ëpp alxuraan la daan nangu bari na sax ñoo xam ne dañ naan sëñ bi dawul nangu dara lu dul alxuraan waaye loolu du wax ju wér daana jël léeg-léeg ñu jox ko xaalis ci loxoom mu téye ko waaye sëñ Moussa ni nañ dem ca kaamil ya kenn dàquma bind kenn gënumaa rafetle te boobu ñooñu ñooy ñi gën a jege sëñ bi daal di wax ni bind naa ko ñeent fukki kaamil ak ñaar yoo xam ne moom képp moo ko bind ci yu bokk nag ci kaamil bokkaate yi ndax léeg-léeg moom sëñ Fallu sëñ Omar ñu boole leenub kaamil léeg-léeg moom sëñ Fallu sëñ Omar sëñ Masamba ñeneen ñu boole leenub kaamil nga xam ne kenn ku ne day jël tàmbalee barab ba barab sàngam kaamil bi gaaw pare am na fa liggéey boo xamante ne nii sëñ bi doon na leen ko liggéeyloo boo xamante ni mat na daanaka weer ci mbindum alxuraan moo xamante ni wax nañu am nañ weer ci biir néeg ba yoo xamante ku ci génn néeg ba da ngaa dem yeesal sam jàpp duggaat ci biir te nee na maanaam lu ñuy lekk dugg fa lu dul daakaanday we rek ju ñuy macc ak ndox mu ñu naan mooy sëriñ bi jaara na la leen ci barab yoo xamante ne ni mënu woon a ñàkk mel ni ñu mel maanaam ñoom bu leen Sëriñ Tuubaa jurut woon it ñu doon ay seex ndax lu fa nit liggéey ba seex rek ba nga koy liggéey ànd nañ kook yow te mënoo leen ca woon di ca def seen kéemtalaayul kàttan foofu yi ci Ceyeen Jolof nag la leen sëriñ bi wàccee
sampal leen ay kër moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamad al Fadal ak it sëñ Omar Gelongal ak it sëñ Cheikh Fatilo moom sëñ Amar Fall Mbàkke doomi sëñ Mbàkke Kajoor ñooñu foofu yi ci Ceen Jolof la leen sëñ bi sampalee kër jox leen itam doomi sëriñ Daam Abdourahman loolu la leen jox loolu itam day dellusiwaat rek ci confiance bi ma doon wax ak nawloo gi ak jàpp gi nga xamante ne sëñ bi jàpp na ko sëñ daam waa ko sëñ daam yooyu la jël jox fekk na itam ñooña seeni bàjjen na leen jur muy soxna Aminta Mbàkke mi nga xam ne moo bokk ak maam Cerno Birahim jànn ndey ak benn baay moom lañ jox sëñ daam Abdourahman mu am ca soxna Fatilo ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkke moom mu jox ko sëñ Amar doomi sëñ Mbàkke Kajoor mu taawloo ci sëñ Cheikh Fati soxna Aminta Lo moom sëñ daam Abdourahman ñu jox ko sëñ Moussa mu taawloo ci soxna Mariyamu mooy waajur itam sëñ Mbàkke Madina soxna Aysatu Lo di doomi sëñ daam ñu jox ko sëñ Fàllu mu am ci soxna Mbenn Fàllu mooy taawub sëñ Fàllu soxna Faati Mbàkke mi nga xamante ne ni doomi sëñ bee soxna Penda Buye moo ko jur doomi ndey la ci Cheikh Mouhamadul Moustapha moom la jox sëñ Omar Gelongal moo doon waajuru sëñ Modou Mbàkke Gelongal mi taawub sëñ Omar foofu la leen sëñ bi yeewee nag wër loo leen réew mi waaye taxul ñu sori ko nag waaye dañu soppi seenub liggéey ñu nekk ci yeneen diggante sëñ bi ak taalibe yi ci diggante taalibe yi ci seen bopp ci wàllu taxaw ak jàng ak jàngale ndax mission bi sëñ Tuubaa moom jàng la ak jàngale ak yar ak liggéey ak jaamu yàlla lii mooy mission bi sëñ Tuubaa yoroon ku mën a àndal ci lii ngay ànd ak moom